la ilaha illallah Maam Seex Ibrahima di Kamal Lamp Fall Babul Muridina gennu góor yabula la ilaha illallah Maam Seex Ibrahima di Kamal Lamp Fall Babul Muridina gennu góor yabula. jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ne yéen a ngi seetaan boobaak léegi ñu ànd ak yéen ci lépp loo xam ne rek jëm na ci wàllu ko ndogu yi ak taxawaay bi nga xam ne boobaak léegi ñu ngi ko ci amal tey nag ñu nekk Serigne Cheikh Ndigal Fall ci liggéey bu am solo bi nga xam ne boobaak léegi itam tàmbali nañ ko ngir lépp loo xam ne jëm na ci wàllu ko ndogu yi ñu taxaw ak Serigne Cheikh Gueye moom tamit nekk fii ci kër gi rawatina nag lu jëm ci wàllu waañ week taxawaay bañ cay amee ak soxna Fatim xam naa dañuy jox Serigne Cheikh rek mu nuyoo mboolem ñi nga xam ne ñu lay topp Serigne Cheikh ñu ngi lay nuyu. waaw ñu ngi lay fay bu baax a baax di santaat yàlla bu baax rek dinu yàlla boole waatee ñu fekk waat ko ren di ñaane nag suñu borom ñu fekk ko ay at at ci barke suñu Tuubaa ak maam Sarafal waaw ni nga ko gisee liggéey bi moom nii rek la sëriñ bi ni mu ko bëggee rek ci ndigal li nga xam ne nii moom la Sëriñ Tuubaa joxoon maam Sarafal loolu di rogalaat ba tey ji njabootam gi nekk fi di wéyale ndigal loolu rek moo fi nekk ba tey mu mel ni kat liggéey bi waxtu wu ne sëriñ bi moom mi ngi yeesal pas-pasam ci Sëriñ Tuubaa ak maam Sarafal mi ngi yeesalit yéeneem ci liggéey bi mu liggéey Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul ndax kat liggéey bi Sëriñ Tuubaa ko fi bàyyi woon ak maam Sarafal la ci Cheikh Rafal waxoon Sëriñ Tuubaa ni ko man kat jox naa la sama lépp ba mu des sama jëmm ak sama ngor sama jëmm ji nag moom laa lay liggéeyal ba laq sa ngërëm waaye nag sama jom ji moom laa fasanteeg yow ba li ma fasanteeg yow du fecc ko mukk léegi nag ngor googu muy fasante googu nag moo topp sët yi topp doom yi ba ak si tey jii ci nit ñi ba loolu ci loolu la nekk liggéey bi nag liggéey la bu am solo boo xam ne nii sëriñ bi ni mu nu ko digale mooy liggéey bi la cay jiitu mooy yéene la cay topp mooy ak bëgg fas yéene jëf ni ko maam Sarafal daan ko liggéeyal sëriñ Bamba ak sell ak set boole ko nag it mu doon tawfeexe joo xam ne nii kenn ku ne yaakaar naa ne boo ko jëfee ni ko sëriñ bi waxee suñu borom dina la ci gën a dimbali bu baax a baax heure buñ xëyee sëriñ bu xëyee ba ngoon jot lépp lu fi yendoo ñëw ba ngoon jot dina ko def ci ndog yi Cheikh Rafal yi bu subaa nu xëy tàmbaliwaat lu fi mën di nekkit nu defaat ko ci ndog yi bool yi amutub lim ñëw bi amut ay lim langeet amut ab lim lu fi ñëw rek sëriñ bi dana ko delluwaat ci liggéey mi mu liggéey maam Cheikh Rafal Bal mu nekk liggéey bu rëy liggéey bu am solo gis nañ ni liggéey bu rëy la waañ yi naka lay demee ak ñaata waañ moo nekk fii ak liggéey ban heure lay tàmbali waaw ñun nag buñ xëyee bu soobee yàlla 6 heures de matin la ñuy xëy jublu ci nag yi defar ko defaree mu sell buñ ci defaree ba pare nag andi ko fii ci waañ wi bokk koog suñu mbokk yaay faal yi muy jigéen ñi ñooma ñu defar ko defarewul sellit loo xam ne nii nu ko sëriñ bi bëggee nu defe ko noonu fu midi jotee nu fas yéenee taal ndog yi buñ ko taalee nag 4h40 ñu yàq suñuy ndogu rangé la ko ba mu rafet defar ko ba mu sell woo sëriñ bi ñëw ànd ak bokki taalibe ak i xaritam ak i soppeem ñëw tiim ay boolam xool ay ndogom su ko defee nag mu doog noo ñaanal ñu yóbbu ko Daaru Xudóor te kër sëñ Moussa Ndiaye. voilà ci wàllu yanu bi gis nañ ne taalibe yi ku ci nekk da nga ciy bëgg a barkeelu naka lay demee. waaw nu muy demee mooy ñun ñëpp xam nga yoonu Baye Fall moom yaatal la ak yaatalante la ndax parce que ñun ñëpp liggéey bi ñoo ko bokk kenn ku ne nag fa nga ca toll rek foofu ngay bëgg a tollale sa morom ba yanu bi bu amee kenn ku ne da ngay xam ne kat lii nii pëstéef la boo xam ne nii Baye saw ñàq la Baye Fall yee ko liggéey andil ko sëriñ bi ànd koo ko yéene ak ku bëgg ba bool bi nga ciy yor da nga ci teg sa bakkan ba ni mu koy jébbalee sëriñ bi nga yóbbu ko ni ko sëriñ bi bëggee waaw mu nekk lu am solo gannaaw loolu gis nañ ne aussi ban soññee nga yëkkati jëmale ko ci mbokki taalibe yëpp waaw li may soññee ci mbokki taalibe yi mooy liggéey bi liggéey maam Cheikh Rafal la sëriñ Touba ko ci joxol ndigal mbooleem taalibe yi ak xarit ak soppe yi nanu fas yéene ànd ak ci taalibe delloo suñu xel ci Cheikh Rafal mi nga xam ne nii moo jotoon ndigal lii nu yóbbu ko ci yar yóbbu ko ci ay teggin jël liggéey bi teg ko fi ko borom liggéey bi teg su ko defee kat suñu borom dana na ci defal ndam ci barke Sëriñ Tuubaa ak ci barke maam Cheikh Rafal di soññi nag suñu bokk yi nga xam ne ñoom la ñuy dajeel ndax Baye Fall kat bu yëkkatee ay ndogom yal na ko jëm kërub sëriñam ñi ngay dajeel nag donte bu doon 5 minutes ya ngay jàdd may leen nu jàll ci jàmm ak salaam yaakaar naa ne loolu kenn ku ne war nga koo mën a man nu yaatal nu tëli bi nu jàll àgg ci jàmm jébbale ndogoy ci jàmm dellusiwaat ci jàmm loolu la ko sëriñ bi bëggee tayit sëriñ bi noonu lay soññee ci waxtu wu ne macha allah ci kàddu yi am solo yooyu nga xam ne yëkkati na ko dégg ngeen ko jëm ci soññ ñi nga xam ne rek moo di mboolem taalibe yi waaye tamit liggéey bu am solo bi nga xam ne ñu ngi koy amal fii ci kër sëñ Cheikh Ndigal Fall soxna Fatim xam nga ne jigéen ñi tam am nañ ci taxawaay bu am solo boobaak léegi yéen a ngi ci yan kàddu rek nga ci sànni ngir jëm lu wàllu ko liggéey bi ak taxawaay bi ngeen ci amee. waaw asalaamaaleykum wa rahmatulah di sant mbokki taalibe yi tey sant sëriñ bi
di ñaan ci barki maam Cheikh Rahim Fall ak waajuram mu teddoo sëñ Cheikh Fall Baye góor saa borom guddalu fanam te wéral cëram ñun de wax dëgg yàlla sant rek nu war ba nu yàlla booleeg maam Cheikh Rahim Fall boole noog jëwrin ju mat jëwrin muy sëriñ Cheikh Fall borom ndigal jëf ba nu tuddee ko ndigal jëf ba raw gaay kon loolu rek taw feex la ak taysir kon ñun sant rek nu war di soñ sama mbokk jigéen ñi daal di leen wax ne ca kaw ca kanam rek ci lu baax waaw yoon wi moom jëf rek ñaq ak ñuqi ndax yoonu maam Cheikh Rahim Fall bërigo ci mbartal la soo ne gaa yaa nga ci gaa yi dem bala te bërigo ci mbartal da ngay teg sa loxo mu dem boo tegu sa loxo mu dem kon nan teg suñu loxo mu dem te lépp sëriñ bi la kon ñu ngi sant ñëpp daal di jaajëfal ñëpp wax dëgg yàlla macha allah daal. maam Cheikh Ibrahima di Kamal Lamp Fall Babul Mouridina gennu góor yabula la ilaha illallah maam Cheikh Ibrahima di Kamal Lamp Fall Babul Mouridina gennu góor yabula la ilaha illallah maam Cheikh Ibrahima di Kamal Lamp Fall Babul Mouridina gennu góor yabula la ilaha illallah maam Cheikh Ibrahima di Kamal Lamp Fall Babul Mouridina gennu góor yabula la ilaha illallah maam Cheikh Ibrahima di Kamal Lamp Fall Babul Mouridina gennu góor yabula la ilaha illallah maam Cheikh Ibrahima di Kamal Lamp Fall Babul Mouridina gennu góor yabula la ilaha illallah maam Cheikh Ibrahima di Kamal Lamp Fall Babul Mouridina gennu góor yabula la ilaha illallah maam Cheikh Ibrahima di Kamal Lamp Fall Babul Mouridina gennu góor yabula la ilaha illallah maam Cheikh Ibrahima di Kamal Lamp Fall Babul Mouridina gennu góor yabula la ilaha illallah maam Cheikh Ibrahima di Kamal Lamp Fall Babul Mouridina gennu góor yabula la ilaha illallah maam Cheikh Ibrahima di Kamal Lamp Fall Babul Mouridina gennu góor yabula la ilaha illallah maam Cheikh Ibrahima di Kamal Lamp Fall Babul Mouridina gennu góor yabula la ilaha illallah maam Cheikh Ibrahima di Kamal Lamp Fall Babul Mouridina gennu góor yabula ñu ngi tudd Fanta Ndigal sant Gueye bëgg borom ndigal liggéey bi de mu ngi nii lépp nag moom ci dooley sëriñ bi la ak kàttanam ak mbaaxam ñu ngi defar ay jinjeer soow bisaab defar ay boisson ndox ak yooyu collation rek di ko séddale jaami yàlla yi góor yàlla yi waaw liggéey gi moom daanaka moom buñ yeewoo rek dañ ciy nekk waaw buñ jógee 4 heures 5 heures ci la ñuy tàmbali ba bu gaa yi ñëwee buñ noppee ay 8 heures yooyu rek ñu ñaan ba ci ëllëg si incha allah ñu nekkaat ci waaw. waaw Baye Fall yi ak sang yi waaw ak sang yi ak képp koo xamante ne rek yaa ngi ci biir kër gi dina am nag luñ defar yóbbu ko Daaru Xudoos ci biir kuréelu sikar si ak loo xam ne dañ koy defar bàyyi ko fii ci kër gi waaw gën a féddali sunu laxasaay rek te xam ne liggéeyu maam Cheikh Fall bi moom waaw loo ci def rek ba foog ne def nga rek da ngay jël lool ne tàmbaleeguma dara waaw ñu gën a féddali sunu laxasaay rek gën a jàpp rek waaw waaw jaajëf waaw jërëjëf ñu ngi ñaanal sëriñ bi mu yàgg fi lool te ànd ak wér mooy sunu kàddu jërëjëf. Baye Adama Sini di Baye Fall mooy wax ak yéen ci liggéeyu koor gi di collation fii ci kër Serigne Cheikh Ndigal Fall ci Pencum Paleen ni ngeen ko gisee léegi doon waxtaan ak Soxna Fanta ci bisab bi ak jinjar ak mboolem loo xam ne rek dañ koy jëfandikoo ci wàllu naanu nga xamante ni dañ ko yóbbu ci sëriñ bi di yóbbu ko yóbbu Daaru Xudoos bu Baye Fall yi sikkar ñu leen jox jinjar liggéey boobu di liggéey bu yàgg di ay ati ñu ànd koog sëriñ bi tey it ñu am ci ndigalam ci góor ñi ak jigéen ñi nga xam ne kenn demul des
xam ne ñu boole si leen am sëriñ bi dooleel leen ñu jël lépp def ko ci muy liggéey bu rafet boo xam ne daal wax dëgg yàlla dem nañ ba ñi dëkku ci kër gi sax dañ fiy ñëw di ko rafetlu waaye ñu ànd ak ñoom liggéey boobu liggéey bi nag àdduna sépp lañ ko àndal liggéey la boo xamante ni day liggéey bu sell di liggéey boo xam ne day liggéey bu ñoŋ waaye di liggéey bu yàlla bëgg waaye di liggéey bu sëriñ bu bëgg ndax joxewu ñam kenn ku nekk xam na la ci suñu borom wax waaye rawatina nag ab Baay Faal ñëpp xam na ne joxe moom day mbiram waaye rawatina aw ñam xam ne loolu daa bokk ci xidma bi léegi nag li tax ñu taamu ko nag daa bokk ci li nga xam ne loolu alxuraan wax naan kuulu washrabu wa naan bi waa tax la bu lekk leen naan leen waaye nag bu leen yàq mu mel ne kon dañ koy defar ba mu sell jox ko jaam ñi muy mbokki taalibe yi ak sëriñ si mooy ñëpp rek ku nekk gis sa bopp waaye li ci gën a neex ci liggéey bi mënoo xàmmee kii ak kaa ñëpp a bokk ndey ñëpp a bokk baay xam ne da liggéey bi daal day liggéey bu rafet boo xam ne wax dëgg yàlla góor ak jigéen kenn ku nekk da nga am yéene boo sañoon lépp yaa koy def surtout sax ren nga xam ne ni mel ku nekk xam ne jafe-jafe sukar ak yu aju waaye mu feeñu fi saa su ne nag sëriñ bi bëgg gin am ci li Sëriñ Tuubaa waxoon ne waq ji la nga waa ijël li si na daamu fii xidmati wahab lahu maaraamu yow yàlla ñi sax ci li ma liggéeyal na nga sax ci di leen fay waaye wahab lahu maaraamu la nga xam ne am xel mënu koo xalam ba di ko xalaat sax seeni bëgg-bëgg ni ngi leen koy defal kon dama li ma gëm ne kon liggéey bi tax mu dëgër ba pare feeñu ci ñun bayit woowee la Sëriñ Tuubaa ñaanoon sax gin sax ci di ko liggéeyal moo war a saa suñu xëy rek lépp daal di jàppandi kon loolu rek liggéey bi noonu la demee di liggéey yëpp koor waaye di liggéey nag bépp événement bu mën a am yemu ci koor gi dong mboolem fa sëriñ bi wootee dina ànd ak moom dem fa def taxawoo ko nii kon yéen ñu ngi leen sant te di leen ñaanal saa borom gën leen a yokk gën leen a taxaw ci barki Cheikh borom digal jaa ngeen jëf Baye Fall jaa ngeen jëf. sëñ Modou Mamoune laa tudd sant Joxaane. waaw bii de moom la ñuy wax kii axlu glace ndox lañ fiy joxe ak glace jigéen ñi nekk fii ci waañ wi dañ leen di yóbbul glace ndax xam nga taal bi day tàng dañ leen di yóbbul glace bu ko defee comme taal bi day tàng nañ ci mën di seerlu waaw man na lu jiitu lii nag tàmbali woon naa ko man dong lu yàgg di ko def waaye comme mbiru sëñ bi amul tànki ginnaaw tànki kanam la am mujj gi mu am couleur boo xam ne dañ koo def tuddee ko daaray glace waaw di joxe glace di joxe ndox sang si fii ñëw nii ku ñëw ak sa mbooloo rek ñu jox la ndox nga naan waaw di ko def weeru koor bi ba weeru koor bi jeex ànd koog nag waaw bu li jiitu nag man rek maa ko daan def waaw waaye nag biñ ko defee daayira ñun ñëpp ñu bokk di joxe dara weer wu dee góor joxe ñeenti téeméer jigéen joxe ñaar téeméer ñu def ko ci kees gi ba weeru koor bi ñëwaat ñu defaat ko ci liggéey bi waaw noonu lañ koy doxalee waaw xanaa kay ñu gën a góorgóorlu rek ndax yëf yi moom gën naa yokku daaw wax dëgg yàlla melutoon nii ren la gën a yokku ndax ren da ngay gis dañuy jënd ay ñaar téeméeri mbuus ay téeméeri mbuus daanaka bi koor gi kéeg léegi liñ joxe ci ndox rek boo ko dee seet rek mat na lu ëpp junniy muus yoo xamante ne bi daayira bi ñoom ñoo ko joxe waaw di daayira soxna yi nag ñoom ñëpp ay jàmbaar lañ kii soxna Ami la moom mooy yore kees gi bu ma fi nekkut comme man dama nekk ci tukki bi moom bu ma fi nekkut moom mooy yore kees gi waaw kii soxna Assu la kii soxna Say kii mu Njaga la bu ma fi nekkut moom moo fiy taxawaayu góor kii soxna Ami la te soxna Anta ñun ñëpp ñoo ko bokk sas waaw mu nekk loo xamante ne bii daal ñëpp ko rafetlu daal ci kër gi sëriñ si ñëpp ko rafetlu sëñ Cheikh Ndigal miñ koy liggéeyal tamit ñaanal nañu ci ba ren wax dëgg yàlla moom lépp a yokku waaw lépp a yokku waaw sëñ Mbacke Ngunda mi nga xamante ni moom suñ jëwrin la waaw moom ak soxna Umi Fall dañ ko defal benn groupe sëñ Mbacke Ngunda ngi ci biir sëñ soxna Umi ngi ci biir waa kër sëñ bi yëpp a ngi ci biir waa kër sëñ Cheikh Fall Baye góor gi sëñ Mbacke Ngunda nag moom moo ñuy soññ ci lu bëree bëri waaw bu duggee rek ñun ñëpp dañuy daal di tàbbi ci daara ji waaw ñun ñëpp daal di gën a am passeef daal
moom ak soxna Oumy waaw ñu ngi koy ñaanal moom it mu yàgg fi loolu te wér seen ndigal tamit yàgg fi te wér waaw luñ ciy sàkku lépp rek ñu tase ca ngërëmu Cheikh Ibra waaw ba nga xamante ne bi dinañ ci mën di yokk yeneen ak yeneen waaw ay kii suukar yeeg yooyu waaw xam nga waaw loolu daal moom moo fi kii daara ji nag moom mi ngi nii moom waaw ñi ñëpp ci lañ bokk wax dëgg yàlla ay jàmbaar lañ tamit waaw ñi ngi ciy taxaw niñ ci war a taxawee di ci góorgóorlu bu baax a baax a baax sasiet ñi ngi koy joxe waaw sant yàlla bu baax kii nag moom mooy njaga man nga ceew kii tuuti sànni sa kàddu rek moom bu ma fi nekkul moom moo fi nekk waaw asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu di siyaare ñëpp di siyaare waa Ahlou Glace bi yëpp di siyaare suñu Cheikh Ndigal Fall jiite si nuyoo bi Sëriñ Mbàkke Ngunda Fall di ko ñaanal jàmm ak wér Fall njaga yaram noonu lañ koy ñaanal tamit soxna Maam Oumy Fall di ko ñaanal gudd fan ak wér di ko ñaanal tamit njaboot suñu Cheikh Fall Baye bu góor yëpp ndax Ahlou Glace bi moom ni muy doxee mooy liggéeyal maam Cheikh Rafal yaay Fall yi jàmbaar lañ si lool nag Baye Fall yi jàmbaar lañ si ndax lu mu si mën a doon bu fekkee da ngaa laaj ñu jox la ñu ànd liggéeyal Cheikh Rafal kon loolu tawfeex la sa boo nekkee sa biir kër sëriñ nag waaw góor day yokk jom ndax ndox mii nuy joxe tey jii sang bi nga xam ne si ne muy sunu yaakaar tey ak ëllëg suñu Cheikh Ndigal Fall ñu koy ñaanal jàmm ak tawfeex di ko ñaanal gudd fan saa yi soxlaa ndox fii la koy yónnee kon loolu tawfeex la di leen ñaanal jàmm di ko ñaanal daara ji yëpp di ko ñaanal njaboot suñu Cheikh Fall Baye góor gi yëpp di leen ñaanal ne lu si waay man ren bu déwénee yàlla nga man lu ko ëpp ndax liggéeyal Cheikh Rafal tànk kanam rek la am warut a am tànk ginnaaw na ni jëf ba na geesu sa buñ jëfee nan fàtte wa asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. du nuyu waa réew mépp ñu nuyu seetaan ci barke borom kër gi di Serigne Cheikh Ndigal ci ndogu yi tey di ñaar fukki fan ak benn daje bisab àllarba di bisab sëñ Fallu ndax talaata la Cheikh Ibra séddoo àllarba sëñ Fallu ko moom kon bu ngeen ñëwee ci bis bi nga xam ne moom la sëñ Fallu séddoo te sédd Cheikh Rafal soror bi danañ ci sant sawar ci ndogu yi it moom liñ leen koy waxe moom gis ngeen ko ndogu yi du wax jëf la yoonu Baye Fall du yoonu wax yoonu jëf la sëñ Cheikh Ndigal turam wi jëf ak ko may waaye tëddul nelaw yeewu tudd borom ndigal da koo jëf bàyyi mi tëddul nelaw yeewu ñu ne ko bàyyi góor ñi da koo jëf Cheikh Ibrahima tëddul nelaw yeewu ñu ne ko Lamp Fall da koo jëf ba sëñ Fall tudde ko te ku ne xam na ne Cheikh Rafal dong du taalibe bi sëñ Tuubaa waaye Lamp Fall moo ko dégg Mbàkke Kajoor boo fa demee ñëwal fii la Cheikh Ibrahima jébbaloo ci moom nga koy dégg waaye kaneen ñëw leen siyaar fii la jébbaloo doo ko dégg te moom doo nga jébbaloo waaye foo tuddee sëñ Tuubaa ne Cheikh Ibrahima nga cee teg lu ko waral sëñ Tuubaa dane moo ma teg fa ma yàlla teg sëñ Tuubaa ci guy la daa fanaan bi mu ñëwee Tuubaa gi xam ngeen ko mooy mbal guy siyaare Cheikh Ibrahima ci guy la daa fanaan Mbàkke Kajoor guy ga tool ba sëñ Cheikh Ndigal moo ko jënd sëñ Cheikh Ndigal kon Cheikh Rafal mës a xëyal adduna mës koo gontal sëñ Tuubaa rek la mës a xëyal mës koo gontal sëñ Tuubaa wax na ne Cheikh Ibra Fall fu mu mës a jaar jommal na leen waaye bi mu ñëwee ci man jommalu ma bi muy demit xam na ne naxuma ko defal naa ko loo xam ne bu dajale woon ñëpp maanaam ban toog Cheikh Ibra toog mbooloo mi toog ma ne Ibra Fall banaa yàlla mi ngi ma topp woon keroog la ma Cheikh Rafal di gën a gëm sëñ Tuubaa wax loolu waaye ne may defal naa ko loo xam ne ba dajale woon ñëpp ne leen banaa sëñ Tuubaa keroog lañ koy gën a gëm kon gëm am solo Cheikh Ibra daal gëm jëfe ko macha allah sëñ Cheikh Ndigal mi foofu la ne mayit foofu laa ne voilà bu ñu la doon laaj taarixu togg ndogu lan nga nuy wax togg ndogu moom xam nga sëñ Tuubaa ko digal Cheikh Ibra maanaam dan ne ku ko mujj mu réer yaay sàcc ba yëfi njaarim la déparé woon ba ñëw Touba jaar ci sëñ doomi Cheikh Rafal yi ba ñëw tey sët yi xam nga ne doomi Cheikh bi nekkatut jamono ñoom ñëpp léegi ñamu Touba la ñuy togg fukki bunti kër ak Cheikh Rafal ak benn ñu am foofi dem da nga naa kii rek a togg ndogu lu ko waral dëggal seen baatu maam di Cheikh Rafal àlaxira dama ne leen bu Cheikh Ibra ñàkkee ñëpp ñàkk bu ko sëñ Touba fay du fay kenn ndax yow mi woor ba ngoon ndogu nga yaakaar bàyyi lekk bàyyi naan ku ko def tuddoo sëñ Touba da nga dee
moo ko mës a def te deewul juróom-ñetti at mës a teg cin mës a teg lu cin mës a yëtu ko taalal mës a taallu sëñ Tuubaa mës a naane doo mës a pikiru mës a forotewu mës a xooje reet mës a maq sunguf juróom-ñetti at woor na fanweeri fan mës a xëdd mës a ndogu moom sëñ Tuubaa ku dul moom boo ko defee dee xobu garab laa dagg yëy ko wanaasu ndox sa buusu garab mbaay ja bu ndogu jotee ma dagg xobu garab yëy ko wanaasu ndox ma buusu garab mbaay ja yàlla fay na ko tey ci kanam tuut boo xoolee penc mi say rongoñ sotteeku boolu yëpp fa nga jëm ko sëñ Tuubaa lu ko waral la woon Baay Faal yàlla ku ko nekkal mu nekkal la Cheikh Ibra daa nekkal sëñ Tuubaa ba sëñ bi nekkal ko fi mu toll kuy bañ a amu Baay Faal bu la amati doom ci kanam tuut lu juddu Baay Faal lay doon Cheikh Ibra daa jënd sëñ Tuubaa mayu ko sëñ Tuubaa daa jënd yàlla mayu ko yoon wi jëf la Cheikh Ibra jëf jël la wax ndandi Baay Faal yi ngay dégg bu leen defee ne ay caaxaan la ñoo xasida yi yam xasida yi daa woote ndandi yi woote ndandi yi jëf la borom wax yoon wi ko jëfut bokkoo ci dégg nga wax bi waaw jëf jël mooy yoonu Baay Faal lépp loo gis ci yoon wi ñu da koy def muy saboté ñu naa Baay Faal la day fen bàyyi boppam la sëñ Cheikh Ndigal naanu tooluwul yamba defut lu bon Cheikh Ibra musu koo def santaane wu ko sëñ Cheikh Ndigal saa boo xoolee rek bëgg di Baay Faal foo ko tuddee ñun la yaa baaxul sëriñ daa ko bëgg noonu looloo sedd suñu xol te daa wan adduna gannaaw ab sëriñam sëñ Moussa Mohamed wan adduna gannaaw ku ne xam na ne Daaru Xudoos moom dañ leen di roy waaye royun kenn sëñ Cheikh Mbacke ku ne xam na regoonu te bajuntu sëñ am ni mii di Cheikh Rafal Daaru Xudoos la nekk ba xëy dim Cheikh Rafal ab sëriñ mi ne ko demal fa sëñ Touba Cheikh Rafal sëñ Touba lay àndal kon Daaru Xudoos dañu yàgg gore nun daal sëñ Cheikh Ndigal la nu am yaari jëkkër xamuñu ko noonu am jëkkër amu far man de mënu ma ko waaw ngir jeexal Baye Adama ngir jeexal ñuy gis ne internet bi léeg-léeg yenn ñi nekk ci xëy na di yëkkati kàddu yoo xam ne jaaduwul di ko teg ci yoon wi te xëy na ñàkk xam ñoo koy waral lan ngay tontu ci loolu loolu danoo xañaan rek du la neen yoon wi li ci Cheikh Ibra defoon ku ko ci dindi mu feeñ ci Cheikh Ibra dana lu ma ci boole ci la bokk lu ma ci boolewul bokku ci Cheikh Ibra dadaa duma dañ ko dindi ci yoon wi moo waral yab gi nu yab Cheikh Ibra ba mu ne Mbàkke Kajoor di santaane ñu lànk xam nga nu mu def daa wut yatu kel neel benn ak buum neel ñaar neefara mbaam mu ñett mu dajale ñëpp Cheikh Ibra ponkal la woon ku mës a dóor ñu for la taxaw na leen lii lu mu doon ñu ne ko buum la mu ne lii ñu ne ko yatu kel mu ne li ma yor ñu ne ko neefaro mbaam mu ne li may santaani sama sëñ bi ku ko mënul buum gii laa lay tënke yat wi laa lay tiime muy dal bu ma bàyyi kii daa génn ca la gaañi tàmbali sumi mbaxana ak daal di raam Cheikh Ibra daa duma mboolem li ñuy wax ci net yeeg yëpp di sànni baat yi yoon wi dinu defal yu soof ñàkk a duma rek ko waral bu doon duma nu bako macha allah am na solo macha allah ma bàyyi la nga tàggoo ñi lay seetaan kon yéen ñi seetaan ñëpp ñu ngi leen di sant kër sëñ Cheikh Ndigal la nekk yàlla na ngeen fi ñëwaat déwén seen télé bi yàlla na ndam yàlla bu ca tabbi ndog yi ñii woor fanweeri fan la ñuy woor nu it fanweeri ndogu la ñuy togg fii ak ñi nga woor ñuy toggi ndogu bu nu waree nu ba ku woor ba ngoor nu jox la nga lekk ginaar naan boisson kala ko defal mënu dem ajana banu Cheikh Ibra ku geesoo la seen ko te kanam la jëm damay dégg nga naan ku sañoon ñu andil la ndogu yi ku koy contre di ko kar daa jëmul sa kër baay dab yi kum jëm sa kër baay doo mer yéene naa ko sama baay da koo mën tam man بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته bokki taalibe yi bokki jullit yi bokki ndëkkandoo yi jabootu Sëñ Tuubaa Maam Cheikh Fall Baal Mouridine ci jaarale kaayu Lamp Fall ak Focus TV bi nga xam ne ñoo jël si reportage Pape Seydou Ndiaye ak caméraman bi mu àndal ñëw di siyaare si kër sëñ Cheikh Fall borom ndigal fekk fi jëwriñ ñi sëñ Bakk Fall mu suñu wax mooy jëwriñam ci liggéey bi liggéey bi nag di liggéey bi Cheikh Fall boo xam ni ñu ko bàyyi ko ci ndigal Sëriñ Tuubaa lu ko digaloon mu nekk fi di ko jëfandikoo ba ñu fi bàyyi ku fi nekk Cheikh Fall kon nga wéyal liggéey boobu këru Cheikh Fall gu nekk nag ma ngay liggéey bi di ko wéyal waaye fii nga ñëw ci di kër sëñ Cheikh Fall Baye Góor jëwriñ ji fi nekk sëñ Cheikh Fall borom ndigal ngeen laaj jëwriñ ji sëñ Bakk Fall sëñ Gunda su liggéey bi toll mu muy doxee mooy kullu seen yaw di la aslihi mbir bu nekk di la ko sosoon da ci dellu yàgg-yàgg la Cheikh Fall doon jëfe di kër Cheikh Fall ko nag fekkul waaye kër Cheikh Fall Baye guy gi di li sëñ Cheikh Fall ndigal li ñu def tey ji mooy yokku ndogu yi naka jekk ñu koy def waaye nag day def kumte bu ñëw la ñu defee ñu ful ko bu ñaar ba ñett ba muy fukk ñu yokk ko ci ndax war jaa dana ku yokkul yaa wàññi
seen maam Cheikh Fall ko tàmbale du ko jëf seen wajur si Moussa Fall ak seen njaboot jëwri Cheikh Fall yëpp di ko def ba seen Cheikh Fall Baye góor tey jii seen Cheikh Fall ba ndigal mi ko def itam fu mu nekkoon yokk na ko jëwri ñëm di sëñ Mbàkke nga fekk mu jébal liggéeyam ni léegi te këram liggéey ko Mbàkke ba di ko jébal seen Cheikh Fall ba ndigal ñu sant yàlla baax na ci liggéey sëñ Touba jëf ju nekk nag baax na waaye jëf yi ndigal dafa gën ndax sëñ Touba da wax ne jëf ji ñu nangoo ci ndigal rek la tegee laa tab ola seen bi xay sartu fi xabu sa ni ñëpp leen def dara ci lu ànd ak ndigal nii nag sëñ Touba ko ndigal Cheikh Fall mu jógal ko njabootam gi ñu ñaan sa borom taxaw ci baax kii ngeen doon taxawee mooy jëmal sëñ Cheikh Fall ndigal sëñ Mbàkke Fall sëñ Gunda liggéey bi itam fu mu àgg fu nekk ak taxawaayam ak soññam ak passé fa moo ko tax àgg ànd ak jëwri ji te kanam sëñ Cheikh Fall borom ndigal ñaan bokk sal bi yëpp nag liggéey bi ñu tàmbali ci bismillah rahmaan àgg ko ci alhamdulilah rabbil alamin ñaan sa borom nangul ko barke Cheikh Fall site bi itam yàlla yokk ko bu nekk ay télé barkeelu barke Cheikh Fall bu dee di fekk yàlla nangul liggéey baax a baax jërëjëf Ndiaye jazakumullahu xayran maam Cheikh Ibrahima di Kamal Lamp Fall Babul Muridina gennu góor yabula la ilaha illallah maam Cheikh Ibrahima di Kamal Lamp Fall Babul Muridina gennu góor yabula la ilaha illallah maam Cheikh Ibrahima di Kamal Lamp Fall Babul Muridina gennu góor yabula la ilaha illallah maam Cheikh Ibrahima di Kamal Lamp Fall Babul Muridina gennu góor yabula la ilaha illallah maam Cheikh Ibrahima di Kamal Lamp Fall Babul Muridina gennu góor yabula la ilaha illallah maam Cheikh Ibrahima di Kamal Lamp Fall Babul Muridina gennu góor yabula la ilaha illallah maam Cheikh Ibrahima di Kamal Lamp Fall Babul Muridina gennu góor yabula la ilaha illallah maam Cheikh Ibrahima di Kamal Lamp Fall Babul Muridina gennu góor yabula la ilaha illallah maam Cheikh Ibrahima di Kamal Lamp Fall Babul Muridina gennu góor yabula la ilaha illallah maam Cheikh Ibrahima di Kamal Lamp Fall Babul Muridina gennu góor yabula la ilaha illallah maam Cheikh Ibrahima di Kamal Lamp Fall Babul Muridina gennu góor yabula la ilaha illallah maam Cheikh Ibrahima di Kamal Lamp Fall Babul Muridina gennu góor yabula la ilaha illallah maam Cheikh Ibrahima di Kamal Lamp Fall Babul Muridina gennu góor yabula maam Cheikh Ibrahima di Kamal Lamp Fall Babul Muridina gennu góor yabula la ilaha illallah maam Cheikh Ibrahima di Kamal Lamp Fall Babul Muridina gennu góor yabula la ilaha illallah maam Cheikh Ibrahima di Kamal Lamp Fall Babul Muridina gennu góor yabula la ilaha illallah maam
La ilaha